bismillahi bi ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñoo ne ko yaral sa gaañ ba mën a xam yàlla te bàyyi njàngaleem kese mi daal di woo mbooloo mi nag bi mu leen waxee loolu nag ne leen nag ku loolu doy toogal te ànd ak man ñu dem ku mu doyul mën ngaa dem foo mën a àggale sam njàng baax na est-ce que am ñoo xam ne loolu doyu na leen bañ toog ànd ak moom am ñoo xam ne gëm nañu wax ji waaye dañu ne njàng moo leen fi indi woon buñ jàngatul dañuy dem fu ñu mën a jàngee ndax njàng leen yitte leen booba lii Sëñ Tuubaa di indi lu yees la ci ñoom xamuñu ko ñu daal di lànk Sëñ Tuubaa yeewi leen ñu dem nga xam ne daara ji bu tolloon ci junni dem na ba des ñeent ndax li fa Sëñ Tuubaa indi lu bees la ci ñoom xamuñu ko waaye xoolal ñi njëkk a toog ànd ak Sëñ Tuubaa ak ñi njëkk a wuy si Sëñ Tuubaa ñu xool ko bokk na ca gaa yi njëkk a toog di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak sëriñ Masamba Diop ak sëriñ Adama Guèye ak sëriñ Daaru Assane Ndiaye bokk na ci gaa yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a toog topp Sëñ Tuubaa ci li sëriñ Xalil Mbàkke wax ci téeréem boobu nee na sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo daa nekkoon Mbakol ci jamono yooyu waaye bis bi sëriñ Tuubaa waxee loolu ci la daal di ñëw daal di jaayanteeg sëriñ Tuubaa ci bis boobu xool ba mu pësteef sëriñ bi di tàmbali tërbiya gaayam yooyu ci xiif ak mar di leen tuddloo yàlla lu bari te di leen liggéeyloo ngir seen xol mën a set ba mën a xam yàlla suñu boroom xar xol yi def ci ñu sopp ko waaye teewul ni ko ñii soppee ni la amee ñu ko bañee lool wala iyaasu billaahi ngir siiw gi mu siiw ak daraja ji ko suñu boroom jox ak ni ko nit ñi déggalee nga xam ne jëfe ndigalam jaral na leen lu nekk mujj nit ñi tàmbalee di ko lor ci anandoom yooyu lor gu méttee méttee métti booba sëriñ bi mi ngi Mbàkke Bawol gii waaye lor yu métti yi tax mu tuxu ci penku Mbàkke Bawol atum 1304 ci gàddaay gi tolloog 1886 ci atum tubaab ci li sëriñ Abdourahmane Lo wax ci téere boobu te foofu mooy Daaru Salaam foofu la sëriñ Mouhamadul Moustapha gane àdduna guddeeg ajjuma ci atum 1306 ci gàddaay gi waaye teewul bi lor yi jeexee wala mu néew itam nit ñi di yokk ñim nekkal itam am ñu ci ami soxna di ami doom te loolu day waral jaxasoo bi di yokk te tarbiya laaju loolu dëkk dëkkaan yooyu Sëñ Tuubaa doon def fu nit ñi dem ba ndar kepp ko rek mu sancaat feneen ndax dafa wax ne tarbiya laajut loolu jaxasoo bu bari ak tarbiya àndul mu mujj demaat ci wetu càmmooñu Daaru Salaam sanc fa Touba ci mujjantali 1305 ak tàmbaleeg 1306 ci gàddaay gi tolloog 1888 ci atum tubaab foofu la sëriñ Mouhamadul Fadil gane àdduna ci at moomu ma wax léegi ci Kasdu Rajab sëriñ Baara nag ci atum 1308 ci gàddaay gi la gane àdduna waaye teewul la mu doon bañ mooy jaxasoo bi di am ba léegi boobee la tàmbali di xalaat ci tuxu feneen daal di féetale maam Cerno wàllu njàngale xam-xam féetale sëriñ Abdourahmane Lo wàllu njàngaleem alxuraan waaye sëriñ Mbàkke Buso nekk Touba doon ab buntam nga xam ne ku ñëw ci moom nga yem daal di ànd ak mbooloo mu dëggal moomee wuti Jolof moom Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tuxu woon na Makka jëm Madina loolu mi ngi doonoon atum 1312 ci gàddaay gi tolloog atum 1895 ci atum tubaab Sëriñ Tuubaa nee na bi mu àggee Mbàkke Baari mel ni waa dëkk ba loolu jubluwu leen ndax danoo njottoon ne day ñëw ngir wut si nguur rek ngir koo xamante bi daa ñëw rek ngir di nguuru ci ñoom loolu la waa dëkk ba jortoon ndax booba kenn xamul
wut yàlla daanaka booba wut yàlla kenn xamu ko kon muy lu bees tàq ci ñoom. taalibe yi tamit ku dégg na sëriñ baa ngi foofu rek mu daal di ñëw kenn jaaretul ci sëriñ Mbàkke Buso ndax Sëriñ Tuubaa moom fu mësaa nekk rek mbooloo mu nii lañ koy def waaye teewul sëriñ bi moom li ko tax a jóg mi ngi ci waxtu wu ne mooy yee nit ñi ak xamal leen ndax loolu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam digal. Seexul Xadim nee na wa man ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillaahi baaxin addahu bi lawliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatuhu wasaanaha an bidai tabsiru qadimu bi fasdai amaruhu sala alayhi allahu fi ali wa sabi wa man wallahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihim basran bi taxliya. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bégal dimma bégal ci faasda bi maa tumaroo wa ari anil musrikina. Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw bi ma rekkee ci lépp lu bon dëkkaale ma ak lépp lu baax àggale ma ci yàlla ci biir loolu nag daana xamal boppam bu baax moom Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ñépp mën a jariñu ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na xafiisu maa siina ani davatiri fala takun an xidmati bi faatiri. est-ce que Seexul Xadim nee na wattu naa loo xam ne nekkul ci téere kon nag bul tàyyeel ci liggéeyal ma moom Sëriñ Tuubaa mooy wax. Sëriñ Tuubaa nee na nassaa lii walaysa minni yansau wa inna nii bihi himman wa mafsau. Sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom jox na ma loo xam ne duutu ko nangu ci loolu la nekkee ab wéeruwaay akub làqukaay moom Sëriñ Tuubaa nee na ak tarbiyaayam tam ni mu ko daan defee mooy moom Sëriñ Tuubaa ni mu ko daan defee mooy ku mu xool ba xam li gën ci yow dala ci daan féetale. moo tax am ñoo xam ne da leen daan jox widdu xaadir ñu ko daan sikar am ñoo xam ne da leen daan jox widdu tijaan ñu ko daan sikar am ñoo xam ne da leen doon jàngaloo alquraanu karim am ñoo xam ne da leen daan liggéeyloo am ñu muy binduloo. Sëñ Tuubaa nee na haddul iraadaati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi aada thumma rajjacuhu ila almuxtaadi qabla alwusuli kalitdaadi idil muridu laa yuridu abada ayra rida rahmaanu xaysu qasada. ci Seexul Xadiim nee na dëggee ak murit mooy bàyyi aada. murit buy dellu ci aada te àggul ci yàlla mi ngi mel ni ko murtad ndax murit warut a bëgg lu dul ngërëmul yàlla suñu borom moom Sëñ Tuubaa nee na sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xaw xaxtiraar sidduqu fii mahabati seyxi abad thumma amtisaaluhu amri xaysu warat wa tarko lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii ma qad raw wa maxaw salabu lixtiyaarihi li xusni zanihi bilan inkaari fa kullu man jamaa hasihi sifaat minal muridina fa yudriko siqaat. Sëriñ Tuubaa nee na melooy murid bu dëggal ñeent la. Seexul Xadim nee na melooy murid bu dëggal ñeent la. nee na moo koy way ngir ragal woru bi ci njëkk mooy dogu ci sopp sa sëriñ. ñaareel bi mooy topp ndigalam saa soo ko déggee. ñeenteel bi mooy bañ koo diingat donte ci sa xol la. ñetteel bi ñeenteel bi mooy dind ak tànn ab taalibe bi du am ak tànn ci boppam ngir rafet njortu ci moom. ñeenti yii Sëñ Tuubaa nee na murit bu ko boole da nga dab ñu mag ña moom Seexul Xadiim. kon daana waxtam fa sayqu laa yuxaaliful mustafaa fa man naha amral murabbihi an tafaa nee na ab sëriñ tam du woote ab yonent sallallahu taala alayhi wa sallam ci dara. kon kuy topp ndigalam di jariñu ci biir lépp nag ci biir lii lépp nag noonu ñoom tooguñu ci biir lépp noonu tooguñu ñi ngi dem ak dikk ngir pexe mu ñu mën a di fexe ngir def ay pexe muñ mën a jaar ba yàqal Sëriñ Tuubaa ñoom noonu yi
tubaab yi itam dañu daan def suuf suñu dem ba not ko suuf suñu dem ba not ko dañuy jël ñeent ci ñoom teg fa ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom ci lépp su ko defee lu xew ñu leen koy mën a yëgal ñu mel ni ñooñee nag ñoo doon defi ay pexe ak i doxi tànk ngir fexe ñu Sëriñ Tuubaa gimmee te xamuñu ne li ñuy fexe mooy yëkkati sëriñ. am na ku ne wa isa arada llahu nasra fadilatin tuwiyat ataaha laha lisaani xasuudi est-ce que bu yàlla bëggee tasaare nga ne lu mu dëxa ñëwoon da koy jaarale ci làmmiñ ñu ko iñaan kon ñooñu defe ay pexe jàpp na dañuy def ay tuumaak yooyu xamul ne kat jubluwaay ba mooy yëkkati Sëriñ Tuubaa kon bu ñu ko xamal du ñu ko def waaw ñooñu di ñuy dem ci tubaab bi ak ñëw di leen wax ne sëriñ bi day dajale ay nit di leen tàggat te nur na ne bu pexeem joyee ci seen kaw lu jëm si bàgg ci di ko di leen nuróo ko maanaam di ko nuróoleeg ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ku mel ni Maba Jaxu Ba ak Ahmadou Sayxu Ba ñu dem ba di ko nuróole ak moom ci ñoom jëfin yan daan jëf lii moo tax ginnaaw sababu baatin bi boroom Ndar bind ko leetar di ko woo waaye sëriñ bi wuy siwul loolu nag gën a dëgëral waxi seytaane yooyu sëriñ bi sax bindaat na ab leetar jox ko maam Cerno Ibra Faati ngir mu indi ko Ndar jox ko leetar ba it jox ko tubaab ba leetar bi it la ca nekk mooy xamal gu sëriñ Tuubaa doon xamal wuute gu mu wuute ak ñoom ay jubluwaay ak di ko wax ne ku leen wax lu dul loolu day kàcc waaye maam Cerno bi muy jox boroom Ndar leetar bi fekk na mu yabal ñuy jël si Sëriñ Tuubaa war koo jël si war koo jëlee Mbàkke Baari indi ko Ndar diggante boobu bari na lu fi xew lool ci ay yëf maam Cerno bi mu ñëwaatee ci sëriñ bi waxtu fajar la fekk na mu julli ba takk ngir dem Ndar tàmbale di nettali sëriñ Tuubaa dog ko ne ko xam naa lépp daal di ne ko maam Cerno njaboot gaa ngoogu ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak seen bàyyi maam Cerno foofu am na ay sew-sew yu tuut yu fa nekk ndax da ngay xool sago gi Sëriñ Tuubaa am sago bi nga xam ni tubaab bi jël si nañ Seexul Xadiim sago gi Sëriñ Tuubaa am ak jamono jooju ni tubaab yi toll ku ñu ñëw ne ko tubaab yi ñoo la soxla wuy si ko jaxasoo googu nga xam ne da nga koy jaxasoo ak Sëriñ Tuubaa teegu bakkanam gi mu àndalan ak dal gi mu àndalan nga xam ne ci biir dénkaane yi mu doon dénk maam Cerno Ibra Faati njaboot gi nga xam ne ci sagoom la ko doon waxee loolu di njàngat mu sew mu ci war a am loo xam ne war nañ ko bàyyi xel ndax ca biir dénkaane ya ma ngay wax maam Cerno njaboot gaa ngoogu waaye nag ñett yii mu leen dénk mu leen fexe leen bun saalin bu nu buun te nañuy set fu ñu toll loolu ku ànd ak sagom moo mën a dénkaane noonu te booba tubaab yi yónnee na ndaw pour jëlsi ko kon diggante boobu bu doon xelum nit rek lay jëfandikoo foofee dafa war a tiit waaye kon gis nga ni mu dénkee maam Cerno njaboot ga nga xam ne ci sagoom la leen la ko dénkee nga xam ne la muy wax ju leer la nga xam ne loolee jamono jooju bu doon kuy tiit foofee nag yaakaar naa ne du fa tala dénk njabootam ba koy jox ay tegtal ci na mu bëggee njaboot ga mel ni
gis nga ko nee na moo tax bi maam ci na ñëwee ne tàmbali nettali sëriñ bi dog ko ne ko xam naa lépp daal di ne ko njaboot gaa ngoogu bi mu leen dénkee nag njaboot gi nag fekk jot na ndigal ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yonent bi ne ko demal te bu ragal ak woru yiir ko ci mbooleem lor yi est-ce que moo tax mu naan wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi alihi wa man wallahu lahu hijaaban maanian min ad-darar thumma lahu xaala amsi laa tax sol xarar est-ce que Sëriñ Tuubaa bi muy génn Mbàkke Bari mu tolloog fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar atum 1313 ci gàddaay gi moo tax mu naan xarajtu yawma sabti saaminan xasar li xidmatil muxtaar fi sari safar loolu mi ngi tolloog juróomi fan ci septembre wala lu ko yées ci atum 1895 ci tubaab 1895 ci tubaab demu géej gi Sëriñ Tuubaa xaadalaaw maxtaar loxo mi ngi taseeg soldaar yi ko doon jëlsi ci tund jeewul moom lay nettali naan wa baada ma laaqoo la si xarajoo li daarihi wa fii sudóori xaraju saru ma an naxwal wasiri musrian wa inda waxtil asri sulu xaasi in wa baada ma laaqoo saalikal wasir wa xawluhul jaysun wa fi im man yasuur wajaha wajhul ilallahi alkarim doonal wasiri li yennaala maa yuróom mu bas miilan xamsiina za tadruin liman mata yakbit adduwun yusrii wa xarajal wasiri musrian ilal xaajaati wa baata sama za ila Sëriñ Tuubaa nee na bi ma taseeg ñi ma doon jëlsi te amu xat lool ci seen xol nee na am ak xat lool ci seen xol lañ ànd wuti jaraaf ji leen jiite ci lañ àndee wuti jaraaf ji leen jiite bi tàkkusaan jotee ñu julli nee na bi tàkkusaan julee ci la julli bi nga xamante ne nag jaraaf jooju soldaar yu bari wër ko am ci seen biir koo xam ne ziyaar maa ko tax a jóg nee na ci la wëlbati kanamam jëme ko ci yàlla daal di jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon nee na nes tuut jaraaf joojee génn jëm ci ay soxlaam ma fanaan foofu nee na mu daal di fanaan foofu nee na kooku mu naan ziar maa ko tax a jóg moo tudd sëriñ Omar Ndiaye moo dëkk Gànjoor ci wetu Louga sëriñ Tuubaa nee na ku mu maanaam fonkoon na ko lool ku sëñ bi fonkoon la nee na bi mu faatoo wax na ci moom lu bari luñ ko ñee moom moomu loolu la sëriñ Mouhamadou Lamine moo ko wax ci irwaaw xatum 137 nee na bi fajar jotee lañ wuti kokki fa lañ yendu booba la sëriñ bi tàmbali di way asmaa ahlu badrin loolu di bisub dibéer ginnaaw bi biñ julee gee lañ wuti Louga booba taw bi itam mi ngi commencé ris mooy génn ay ndox yu sew sewaan wax nañu ne fasu Sëriñ Tuubaa wi da doon raw fas ñi mu àndalan ba mujj ñoom ñu naan ko xee xaar ñu mu ne leen seen kilifa yabal leen ngeen war a gaaw di yéex ba ma leen di raw moom Sëriñ Tuubaa kon nga xam ne dem gi mel na ni loo xam ne xawoon na koo yàkkamti lool fas yu sax xamal na daa war a gaaw moo tax mu tontu leen loolu mu ne yéen seen kilifa yabal leen ngeen war a gaaw ba ma leen di raw kon yaakaar naa ne waxtaan wi gudd na li ci des bari na xam naa ne Sëriñ Tuubaa la kenn xamul rek mën su ko wax ba mu jeex ndax du kuy jeex waaye màggal gii ñuy dëgmal li ci nekk ci mbóot bari na li ci nekk ci baatin bari na ndax boo xoolee 1440 mooy année bi ñu dugg ci atum année jullit
muy mbootum kese. waaye xam naa ne dañuy tëj foofu waxtaan wi rek ba beneen yoon ñu àggale ko xañ ne bu ñu ko temps bi mayee di balu ak di jéggalu ci njuumte yi di wax na xam naa ne taalibe buy nab na bi rek moom daa metti xam ne ñi ñu ëpp xam-xam dong nga fi nekk waaye nag ak sob rek moo tax ñu dugg ci lii di jéggalu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon gis nga ko fasu sëriñ bi mu rawee fasu ñi nga xamante bi ñoom ñoo ko doon jël si mu mujj di ko eewu sëriñ bi naa leen seen kilifa yabal leen ngeen war a gaaw ba ma leen raw. kon gis nga ko nafaali xeyrallaahu xable fi ndari bi ahlil badril asuuri kaddari foofa ci ndar la sëriñ Tuubaa xaadalaahu maxtaaraloo am na fa weer ak fukki fan wala weer ak juróom-ñeenti fan. ci diggante boobu nag mu fi nekk ci lañ nekk di xalaat nan lañuy def. am na ñu ne dañu koy rey am ñu ne dañu koy génne am ñu ne dañu koy tëj mu dëppoog ni waa Màkka doon xalaatee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. wa is yamkuru bika allazi kafaru lu yusbituuka aw yaxtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayru makirina. waaye lañ mujj xalaat ci Sëriñ Tuubaa mooy génn ko yóbbu ko fu sori ci réew yi nga xamante bi da ko daan dégg rek waaye loolu la mënta am te amul sabab xam nga tubaab dafa ñaw faaw ñu utal ko sabab. am na ñu wax ne loolu moo waralan ñu woon juróom-ñetti fukki sëriñ ya ak ñett doon leen signaloo ci ñuy ànd ak ñoom ci lépp lu ñu bëgg ndax xamoon nañu ne lu yàgg-yàgg Sëriñ Tuubaa du bokk ci loolu. kon loolu moo gën a siiw am na ñoo xamante bi boroom xam-xam yi nee nan loolu moo waralan juróom-ñetti fukki sëriñ ya ak ñett ñu woon leen doon leen signaloo ci xeet boobu te xamal nañ ne ci biir loolu Sëriñ Tuubaa du bokk ci ñooñu. bi yàlla defee ñu def seen pexe yooyu nag ba woo sëriñ sa ba gurguru leen ci benn bërëb tubaab bi am benn façon boo xamante ni bii dañ ne dañoo bëgg képp koo xamante ni bii ñëw na ànd ak ñun ci wane ne lislaam du dara yàlla du kenn amut yonent bi amut nangam amut soo àndee ñun ci loolu ñuy yëkkati suukar neexal la ak warga neexal la nga dem képp koo xamante ne bii nag lii ñu wax weddi nga ko dinañ la rendi wala ñu rey la wala ñu tàbbal la ci kaafu gaynde yi te booba gaynde yi nga xamante ne bii ñoom lañ yor ci kaafu googa gaynde ya xiifal nañ leen ba nga xamante ni lépp lu leen traversé rek dina koy lekk. ban defee seen programme boobu nag ba noppi boobu Sëriñ Tuubaa bokk na ca Sëriñ Soosa moo nekk numéro 4 waaye ka ca njëkk a woo